mën naa ko def pour que loolu jëm kanam du ma hésiter pour def ko ndax gis ngeen fi jamono toll gis ngeen fi yar bi toll gis ngeen ni mbir mi demee kon daara bokk na sax xam ñoo war a tabax wala tabaxaat lii doomu adama te rawat na xale yi ndax yar si xale lay commencé lii moo tax ma am mébétu def loolu mais dama siy sant Cheikh nag ndax man nee naa leen mooy sama bët mooy sama tànk ndax tey lu ma am yéene def te moom wonuma yoon wi may jaar mën na jafe ndax man nekkuma fi moom moo fi nekk toujours dama koy wax nee naa ko daal man yaa may xoolal lépp loo gis ni jaadu na wala mën naa ko def pour que askan wi jariñu si man du ma hésité wax ma rek ba lu ma mën dinaa ko def ba lu ma dinaa ko wuti li mu wax si sëñ Xaadim aussi di lu wér ndax kii di waajuram wu góor di sëñ Maam Mbàkke mooy suñu sëriñ li mu wax si moom mën mosee doole leneen moom leeral na lépp moom it mënuma lu dul lu ma koy defal xëy na jéem ko jaar ki ma gis ndax moom gisuma ko fi mu nekk kii laa gis muy doomam kon lépp lu mën def ko si doomam dinaa ko def ngir waajuram woowu ba noppi sëñ Xaadim aussi gis ngeen ni mu jàppalee xale yi ndax xëy na moyens yi demul woon noonu mais mi ngi jéem dama nag àddina man ki ñuy dimbali mooy kiy jéem wax naa ko Cheikh wax naa ko fi nee naa ko saa yoo may joxeel mbir muy asaka muy lu ma doon si dëkk bi seetal ma ñi nga xam ni xëy na am nañu jafe-jafe soxla nañ te seen ngor may leen jàkkaarloo leen di ko defal ma man su may dimbali ñooñu lay dimbali mais ki nga xam ne saa yoo ko joxee bu génnee dugg beneen buntu kër je pense kooku jarul dimbali loolu daal mooy sama mébét te di ñaan yàlla daal mbir mbañeem fii waaw ngeen ñaanal ma yàlla daal xewel yi gën a yokku ba mën ko yaatal si Xombal yaatawul Sénégal jërëjëf